أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xabaar bi ngeen dégg tey mu tasaaroo ci réew mi rajo yi télé yi whatsapp facebook youtube shabakat ijtimaaya yu bari di ko jàllale te mu bàyyi ko ci groupe Sud Communication ci xalima ak Madiambal Diagne mu wax ne ci kër xalifa al aam li taifati al muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir xafidahu llahu wa raah ak càcc daa am ca kër ga. nee na benn daayira bu bàyyi ko Burkina Faso ñoo ziyaare sëriñ bi alal ju takku ñu sàcc xaalis booba. xabaar la boo xam ne képp ku xam groupe Sud Communication xam ngóor soos di Madiambal Diagne ak seen taxawaay bu ñaaw bu bon, seen bëtu mbañeel, bët bu aay bi ñuy xool Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba bu yàgg ba léegi te muy lu fes lu nëbbuwul, du la bett moos buñ ne la xabaar bi ay kàcc la ci kaw ba ci suuf, dara du ci dëgg. ay kàcc neen la yoo xam ne lépp ci Madiambal Diagne la jógee te ci moom lay delluwaat. te lii du lu bees ci Madiambal. nguur si saay-saay la boo xam ne yàgg naa wane ak caay-caayam. ca jamonoy Sëriñ Saalixu Mbàkke ridwanullahi alayhi xew-xew bi fi amoon Madiambal xëy na bind ci journalam kàddu yu ñàkk teggiin ci kilifa ak diine gu mag googu mu doonoon lu metti waa réew mi. ci jamonoy Sëriñ Mouhamadul Amin Baara yaakaar naa ne kenn fàtteegu ko, Madiambal xëy na dugg ci warmaayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara wax ci kàddu yu ñàkk warma ba mujj ñëw ci moom ne da koy jégalu, da koy tuubal. ku mel noonu moo xëyaat tey ak ay kàccam, moo xëyaat tey ci waar wi nga xam ne ci lay bay te mooy waaru Iblis. sos ay sosam wax daaira bu bàyyi ko Burkina Faso te daaira bu bàyyi ko Burkina Faso siyaare wuñ Sëriñ Muntaxa bi mu fi toogee xalifa ak tey. wax limu millions yu takku ne moom lañ siyaaree sëriñ bi. ku xam daaira yi ak ni ñuy doxee ci jamono ji dana xam ne buñ ne daaira bu bàyyi ko Burkina Faso ñoo siyaare 130 millions boo koy dégg tilqa iyan da nga naan loolu ay kàcc la, du dëgg. kon ngóor si da doon sos jubloo yàq, waaye yàlla weer na ko te weeraaga ga jaaree ci làmmiñu boppam, jaaree ci xëlimam mu wax wax joo xam ne boroom xel yépp xam nañ ne Madiambal kàcc na, li mu wax du dëgg. taskati xabaar yi ci réew mi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ne tas xabaar métier la comme métier yépp. métier nag boroom métier moo koy baaxal, moo koy bonal. bu fekkee tas xabaar mooy di bind, di wax, di wane luy dimbale réew mi ak waa réew mi, di leen jëmale ci kanam, fu njariñ nekk nga wane ko, siiwal ko ngir nit ñi mën koo wuti. fu safaan bi bëgg a ñëwee nga wane ko ngir nit ñi mën koo moytu. kuy yàq nga mën koo wane ngir mu bàyyi ak yàqam, ngir yoon mën koo daan yam ko war a daan. bu fekkee lii mooy tas xabaar, li ci nekk ci yiw ak tiyaaba kenn xamul nu mu toll. waaye maal asaf taskati xabaar yu bari ci Sénégal ñoom jàpp nañ ne tas xabaar mooy nit koo xam ne ngëm yàlla jeex na ci xolam, summi na mbubam jikko yu baax yu sànni, fas yéene dund ci lan, ci deri nit ñi, fas yéene di bind lu bon, di ko siiwal ngir yàq ay der, ngir yàq ay nit. bu xamee lu baax du mooyu ko noppi ca, topp ay nit di leen xool bët bu aay bu bon, di lu ñutu seeni ayib. boo leen xamulut benn ayib sosal leen teg ci taabal ji tasaare comme ni Madiambal xëy def tey. bu fekkee lii mooy tas xabaar, lii du métiem jullit bu baax bu gëm boroomam, kuy bàyyi xel yàlla ak ndigalam, di bàyyi xel dee ak la ca gannaaw dee, gëm ne yàlla dana la dekkal, xisaab la say wax ak say jëf, doo def jëf ju mel nii. kon taskati xabaar yi nga xam ne tàmbal nañ ñu nag ku wax ñu la doon jàngal sunu métier, te ñoom ñooy dugg ci mboole métier yi
borom métier mu ne daañu la fekk ci sa biir métier di la ko jàngal ku wax jëmee ci ñoom ñooy la doon jàngal suñu métier ñun li ñuy def xam nañ ko waaye mbokk yi mbokki Sénégal nañu bàyyi xel leen rawatina jullit ñi alquran daf ñoo wan yoon wu leer nañ ñi saa bu la xabaar ñëwalatee bàyyi ko ci saay-saay bu mel ni Madiambal Diagne ak ñu mel ni moom xabaar ba weddil du dëgg ba ngay gis lu wóor lu leer nañ ñi lu ko dëggal nga door koo nangu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin kon Madiambal Diagne ak ku mel ni Madiambal Diagne xëy dugg ci kër jàmbur di wax lu ko kenn waxloowul taxawaayu jullit bi mooy lawla id sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim xayra wa qaalu hadha ifkum mubin lawla jaa'u alayhi bi arba'ati shuhada fa id lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika 'inda allahi humul kadhibun ñii wax lu leen neex te mënuñ kaa indi ay seede amuluñ ko benn firnde ñooña la ñuy wax yépp ay kàcc la fa borom bi subhanahu wa ta'ala kon yow jullit bi rawat na ci réew mii di Sénégal rawat na ci suñ jamono jii nga xam ne iblis ak njabootam tasaaroo nañ foo dem ci goxi àdduna fekk fa ay cuuji iblis ay neni iblis yu mel ni Madiambal Diagne mi taxaw ci buntu kër nit ñu baax ñi fas yéene yàq rek loolu ci la ñuy dund ci la ñuy dee ndax iblis daa gëñaloon borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko duma dañ di toog ci yoon wu jub bi di gàllankoor jullit ñi duñ fi jaar danaa leen ñëw ci seen kanam ñëwee leen seen gannaaw ñëwee leen côté ndeyjoor ñëwee leen càmmoñ ngir lan lépp ngir yàqal leen ngir wàcce loo leen aw yoon kon franc-maçon yi ñi nga xam ne ak ngëm yàlla dañ na ci seen xol ñi nga xam ne jikko ju baax bu doon mbubu la summi nañ mbubu ma summi nañ tubay ja sànni amatuñ benn kers liñ bëgg rek mooy fas yéene dund ci lan ci deri doomu aadama yi xëy di leen sosal di leen waxal lu bon di luññutu seeni ayib buñ ko xamee siiwal bu ñu xamul sos kàcc siiwal comme ni Madiambal def ñii nga xam ne lii lañ fas yéene dundee te bëri lool nag ci suñ réew mi war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax ba ñi nga xam ne ñooy jottali xabaar yi ak di ko tasaare bu leen xabaar bu mel nii dikkalatee ñu xam fañ cee taxawee xam la leen te yàlla digal rawat na ndaw ñi nga xam ne dañoo jàng arab di tas xabaar ci làmmiñu arab buñ jotee xabaar yu mel nii di ko tasaare te la leen lislaam digaloon fam leen joxoñoon awuñu fa boo waxee amuñu benn lay budul lii ndaw yi iblis yi di lay xabaar bi nii laa ko jotee nii laa ko tasaare bu fekkee dëgg laa du dëgg sama yoon nekkut ci borom na ñëw dëggal wala na ñëw weddi ñoom day wàcc nañ seenu yoon te xam nañ bu baax a baax ne loolu wuute naag la leen alquran jàngaloon wuute naag la leen yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jàngaloon te képp ku fekk ay kàcc nga yéen ko di tasaare yow ak kàcc yee yéen a yem yéen a bokk bakkaar yéen a yem képp hada wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu